aouzubillah bismillah barke borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullah waa As-Samadiyya ñi ngi nuyu ñëpp te di leen ziyaara di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq di ñaan sunu borom mu def ñu jullit xaqan def ñu ay murit saadiq xiir ñu ci jub te saxal ñu ci ba faaw jàppandalal ñu ngërëmal Sëriñ Tuuba ñi ngi ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa sunu borom yàggal ko lool te wéral ko te dolli kàttanam ba lim yéenee liggéeyal Sëriñ Tuuba mu def ci lu kawe njortam te nu ànd ko ak moom naka noonu di ñaanal Sëriñ Abdou Samad di ko ziyaar bu baax a baax di ko ñaanal suñu borom dolli ko wér ak kàttan dolli ko ndimbal ak tawfiq dëgëral ko ci liggéeyal Sëriñ Tuuba te jàppandal ko mboolem jumtukaay yëpp di ko ñaanal mboolem waa As-Samadiyya ak mboolem taalibe yeeg jullit yëpp di ñaanal ñi jiitu suñu borom dolli leen yërmande ak mu jéggal ñi fi desani suñu borom kàttanal leen te saxal leen ci ak ngëm yàlla gu wér ak jaamu ko te mu ubbil na buntu nangu. ñuy ndokkeel bu baax mboolem atu murid sadiq ñi leen di sant bu baax ci mboolem njariñ yi nga xam ne ñu ngi ko fi rotal jëme ko ci jataay bi nga xam ne mooy jataay bi waxtaane Sëñ Tuuba waxtaane ay mayam waxtaane ay jagleem muy koo xam ne léppam yàlla la. Sëñ Tuuba léppam yàlla la moo tax nag nun ñi ànd ak moom war nañ cee gën a góorgóorlu bu baax suñ lépp jëm ci moom ndax moom léppam ci boromam la jëm te mësta taxaw te dara du ko gàllankoor lu ko bëgg a gàllankoor it suñ borom moo lay taxawloo ba doo mën a jaar ci yoon moom jaar ba di ko gàllankoor. madaytu billahi bila tawaqufi wa aiqi anhaahu rabbi bi xifi madaytu billahi bila tawaqufi maanaam moom nee na jëm naa ci yàlla te duma taxaw. wa aiqi anhaahu rabbi bi xifi nee na ku ko bëgg a gàllankoor yàlla moo naan la taxawal moo lay tere loolu ba doo ko mën. kon nag nun leen war mooy jëm ci moom waaye war a gën a góorgóorluwaat ci ak teggiinu bu baax a baax ci ñi ma ko sañ a wax ci suñ digganteeg sëriñ bi wormaal ko te feeñal worma jooju ci léppam ba di ko feeñal ci suñ jëmmi bopp yi sax ngir sëriñ bi ndax day mel ne sëriñ bi la ci gën a mën a jariñ ab murit mooy amuk taalibe ak taalibe nag buñ ko waxee mooy yar ak teggin dafa mel ne loolu la Sëñ Tuuba doon yare taalibe yu njëkk ya. loolu nag mi ngi tàmbalee ci jikko yu rafet yar ak teggin dafay am ci ñaar day feeñ ci ay cër waaye day nëbb ci biir te loolu mooy ay jikko te jikko yi lu ci sax ci jikko yi rek bu yàggee mooy feeñ ci jëmm yi. moo tax boo xoolee ci meloy murid sadiq liy wane ne nit ki doon na murid sadiq la ci jiitu mooy ak bëgg gu dëggu ak bëgg goo xam ne day bëgg gu dëggu ba fàtte loola sa bopp nga xam ne bëgg gi nga bëgg sab sëriñ te yàlla tax daf lay fàtteloo sa bopp. loolu moo tax may wax ne murid dëgg boo koy tagg mooy daa bëgg Sëriñ Tuuba ba amatul jikko maanaam bëgg dëgg bu dëggoo rek day dàq jikko yam fa fekkoon léegi nag indi jikko yi ka nga bëgg mooy fees ci sa xol ba rogalaat ci say cër. moo tax ki bëgg dëgg ba bëgg gi jeexital ci boppam ba mu fàtte boppam dootul amati jikko du mer ngir wàllu bakkan du bëgg ngir wàllu bakkan du bañ ngir wàllu bakkan du gis boppam ci wàllu bakkan. waaye nag lu bari li ñuy tudde bëgg Sëñ Tuubaa moom ci sama maas gi ñu bari maanaam bëgg seen bopp ci sëriñ bi la bëgg seen bopp ci sëriñ bi bëgg sa bopp ci sëriñ bi nag ak gis sa bopp ci sëriñ bi ak xeet yooyu daa wuuteeg bëgg Sëñ Tuubaa dëgg. bëgg Sëñ Tuubaa dëgg ku ko def rek daal di amul cër ca saasa
daan naay wax lu bari ne sëriñ Cheikh naam sëriñ Habib dana nettali ne jamonoy sëriñ bi ku jébbalu bala ngaa jóg yëg ne doon nga wàlliyu ndax sa ruux mooy dal di dund. léegi nag nun day mel ne jamono ji bëgg gi sëriñ bi ñu bëree bëri feeñalu dara ci seeni jikko, dañuy gis seen bopp, dañuy mer, dañuy bëgg lu wuuteeg bëgguk sëriñ bi, dañuy bañ lu dëppook bëgguk sëriñ bi, dañuy yëg bànneex ci leneen lu dul sëriñ bi ci mbiri àddina kese. te loolu lépp nag wuute naag lool bëgg sëñ Tuubaa dëgg-dëgg. moo tax sëñ Tuubaa daa wax ne seen baaxuk sëriñ dee leen ko wanee ci seeni melo te bañ koo wane ci seeni wax kese kon ñun njariñul bëgg sëñ Tuubaa ñi ngi ko war a wanee ci sunu bëgg jeexit ji muy jur ci lañ war a wanee neexiitu bëgg sëñ Tuubaa ak njariñul bëgg sëñ Tuubaa. waaye ñàkk moroomuk sëñ Tuubaa it naka noonu lañ ko war a wanee. sëñ Tuubaa mooy koo xam ne kum soppi ko te loolu moo war a jeexital ci bépp murit bu gëm sëñ Tuubaa tamit dëgg. te bépp murit bu gëm sëñ Tuubaa tamit dëgg it loolu mooy jeexital ci yow, ndax sëñ Tuubaa moom bépp murit bu dëggal moo lay nàmpal leeri yàlla, moo lay mosal neexiiti ay leeram moom sëriñ bi. moo tax daa wax ne murit yi moom mooy seen waajur, mooy seen ndey, moo leen di nàmpal te am soowam bari na te du jeex. dal ci teg ne waajur day xir lool ci doomam gën doomi kaneen. yéen de leen nàmp ci seen ndey ndax am soowam moom baax na te ku ci nàmp doo tumuranke doo yooy. kon na ngeen nàmp ci moom ba mu feral leen te bu leen feralee bu leen maq suuf. daal ne maq suuf nag mooy bëgg àddina ci am murit. waaw ku bëgg àddina maanaam gone ku bëgg àddina ni muy mel nga xam day xiibon te mën na koo jural ay jàngoro yu bari yu tax ak màggam yeex. naka noonu murit bi nga xam ne daa bëgg àdduna it da koy jural maanaam ab doxam ci sëriñ bi yeex ab doxam. léegi nag lu ëpp ci noonu murit yi li ma wax léegi ne dañuy bëgg suñ bopp ci sëriñ bi ak bëgg suñ bànneex ci sëriñ bi moo tax yokkuteeg zahir si maanaam la ñuy jàppee ak yokk ci suñ diggante ak sëriñ bi, yokkuteeg bànneex yi la ñuy jàppee ak yokk ci suñ diggante ak sëriñ bi. te fekk yokkute gi ñu war a jàpp ab yokk mooy sunu dox ci sëriñ bi dëgg-dëgg fu mu toll kenn ku ne moo koy xamal boppam. loolu nag li ma dégg ci waxtaan yëpp da ngay xam ne sëñ bi moom mat na lim doon sëkk. kon nag li des rek mooy jokk ci moom tamit dëgg. loolu saa bu amee mboolem li ñuy jàmbat yëpp daal di tuxu. bañ a doyloo rek wala yem rek ci mbaaxu sëriñ bi kese ba duñ yittewoo mbirum sëriñ bi dëgg-dëgg ba mën a jël ci moom lim ñuy jox. Sëriñ Tuubaa daana ko misaal daa wax ne sama jamono mi ngi mel ne dotti waamee waxset, waaye yéen de waxset noonu mu baree am ndox bu mu leen tax a sàggane wut am ndox. ku ci nekk na wut defukaayum ndox te duy ko ba mu fees, ndax waxset biddiw bu ñuy wax setu mbar moo cay topp te siiwe na ñàkk am ndox. ma bëggoon yéen bu setu mbar ñëwee te mel noonu mu baaxoo woon a mel fekk seeni dab fees del. kon Sëñ Tuubaa daa soññi ci murit bi mu farlu ba bañ a yem ci li muy gis mu bari rek ba du fàggandiku. ñun nag nañ def suñ fàgguteef muy Sëñ Tuubaa suñ fàgguteef yëpp mën naa dellu ci sëriñ bi, waaye sëriñ bi moom mi ngi fees dell ba tuuru mel ne waamee wax set yu daj asamaan si yëpp fu ne di sotti waaye nag ñu bari ci sama maas gi moom ñi ngi yéem sotti gi rek, waaye ndax ñi ngi taataan yàlla nañu taataan nag ba fees dell ak sëriñ bi ne ma mas a wax kenn ku ne ma ku ma doon waxal ba am lu ma ko wax mu ne ma liñ manqué lépp yàlla na ko sëriñ bi mottalil mu ne kon kay yàlla na fekk
ñu bañ a matle dara nga xam ne dara du fa nekk daal nga xam ne lépp moom lay doon. ndax jafe-jafe bi rek mooy li ci doonul sëriñ bi ci nun maanaam jafe-jafe bi yëpp mooy li doonagul sëriñ bi ci nun waaye bu fekkente ne suñu lépp ci sëriñ bi lañ ko roote fi mu ne lépp jàmm lay doon lépp tawféex lay doon lépp ngëneel lay doon waaw lépp jàmm lay doon lépp tawféex lay doon lépp ngëneel lay doon waaye nag ba tey ñun ñi gën a jege sëriñ bi ci zahir nii maanaam dëkk ci ab dëkkam di ay taalibeem day mel ne ñoo gën a ñoo waroon a mos sëñ bi ba xam cafka gi xeeñcu ko ba xam xet gi xool ko ba xam melo wi dund ko ba yëg ko man ko wane. Gis nga la mu waxoon ba muy dem ci géej gi daa mel ne ku nuyu ko am parfum maanaam xetu parfum gi des ci loxoom ku nuyooti nga ne ko may ma parfum te nee na moom booba gisul sax gët ba waxuma laa nag di ko am waaye nee na mu xam ne yoruma gëtt tàqaliwu leen te lay ngor mooy mu dem wuti ko mooy mu dem wuti ko nag tamit loolu moo ñu war a dal ci Sëñ Tuubaa sama maas gi nga xam ne buñ waxee ba xam ne Sëñ Tuubaa mooy kii léegi nag dund gi waaw buñ nee Sëñ Tuubaa rek du faatu mi ngi dund ba tey la fi gën a nekk ci dénn jëflante yooyu nga gis ne mag ñu bari daan nañ ko jëflanteeg moom. Sëñ Abdou Samad maa ngi dégg mu koy nettali keroog ku mel ne sëñ Issa Dieng nga xam ne ñëw na di sàkkoo defal Sëñ Tuubaa am néeg booba ngir sëñ bi nekk gi muy nekk ci néegi seng yeeg yooyu mu xamal ko ne ko rek day mel ne seng yeeg tàngoor yi ci jëmmi doomu aadama daal baaxu ci lool bëggoon koo defaral am néeg sëñ bi ne ko def ko ndànd bu àggee danaa ko seet laataa néeg bay àgg sëñ bi ñëw Touba bi sëñ bi ñëwee Touba ab diir waaye teewul moom mu àggale néeg ba rek waaye teewul benn bis sëñ bi ñëw jaxëran ak jëmmam seet si ko ba dugg ca biir néeg ba toog ne ko dama laa waxoon ne bu àggee danaa ko seet si te lu ma wax danaa ko def. ku mel ne sëñ Xamsatu Jaxate ñooñu noonu ay nit lañ woon ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ woon yoo xam ne dund Sëñ Tuubaa moo leen àggale ci melokaan yooyu loolu nag Sëñ Tuubaa amul tànki ginnaaw ana nuñ koy déggee Sëñ Tuubaa amul tànki ginnaaw ndax tabax yi daa war a gën a yees rek ndax oto yi daa war a gën a rafet rek ndax dëkk bi daa war a gën a rafet rek ndax dëkk bi daa war a gën a leer waaye xol yi tey warut a gën a lëndëm yu démb ya xol yi tey daa war a gën a leer ndax Sëñ Tuubaa amul tànki ginnaaw maanaam noonu lañ war a dunde baat yooyu Sëñ Tuubaa amul tànki ginnaaw dañ ko war a tekkee rek mooy xol yi taalibe tey waruñoo nangu xol yi taalibe yi démb ya gën koo leer nañ doon dunde Sëriñ Tuubaa bay jëflanteeg moom ci wàllu ruux nga xam ne seeni ruu mooy gis sëñ bi moo ko yëg loolu Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw maanaam tayam ju ne day gàcceel démb loolu aw déggin la ci war a doon nangu nañ ne tey mag ñi luñ amoon rek daa war a yokk ci zahir waaye nag jàpp nañ ne ba tey moom baatin ba ñooñu ci war a jiitu muy biir bi loolu nag Sëñ Tuubaa dañ ko war a dégg lool te kawe yitte ci moom maanaam jeexit yi kawe gi yitteem nga fexe mu royaatal ci suñuy xol ci moom ñu dund ko dund boo xam ne dund biir ak bitti lay doon ñaar yëpp mën nañoo ànd waaye bañ a yitte woo rek nag barke bi ndax loolu day wàññi jeexit ji ci nun bu ñu yittewoo barkeb kese bi rek nga xam ne loolu rek la ñuy yëgee sëriñ bi loolu day wàññi jeexit ji day wàññi ni ñuy yëgee sëriñ bi day wàññi leer yi ñuy jokkale ak sëriñ bi te lu mu gën a yokk rek mën naa dem sax ba fay mooy tax nga gis nit ki mel ne ku nekk ci biir sëriñ bi ba noppi nekku ci te loolu jamono ji mi ngi koy wane moo tax saa bu mbir amee rek yitte yu bari rot
li Sëñ Tuubaa waxoon ne ab yël boo ngi ci kanam boo xam ne buñ ca àggee ku jàppanduwul da nga wadd daal ne ndaxam sax kuñ téyewul da nga wadd kuñ jàppul da nga wadd kuñ jàppul da nga wadd sëñ Cheikhu ku ñuy wax sëñ damay fàtte nu mu tudd sëñ Moodu Xaddi mas naa laaj Sëñ Tuubaa ne ko murid yu njëkk yi dañoo meloon ne ay weer ñu mujj ñi mel ne biddiw te xawma lu ko waral sëñ ne ko ñu njëkk ñi dañoo gàddaayoon àddina ak li ci biiram bàyyi lépp topp ma te yàlla tax bàyyi lépp topp ma rek te yàlla tax xamuñu woon barke xamuñu woon dara dañ maa toppoon rek te yàlla tax ñu mujj ñi nag dañoo seen ñu njëkk ñooñee ba ma leen gërëmee toxal leen barke ba nag lañ seen nga xam ne barke baa leen tax a jóg. moom la sëñ Musaa Ka di wax ne Cheikh Modou Khadim Mbàkke noonu na Bamba lu tax ñu njëkkoon a muritu Tuuba mel ni ki weer ñu mujj ñi mel ne biddiw te xam ne yaay jant ku leeral yaa ko raw mu ne ko laaj nga ma danaa la tontu bul dëpp bul yàkkamti yow mi santu ñi njëkk a jóg dañoo jógoon ngir yàlla ñi mujj a jóg roy leen di daw ngir yilla yee naaru góor xamuñu woon luy barke muhaajiriina lañu woon fa Mbàkke yi lay murit fii aaxiri samaani bëgguñu lu dul barke amuñ imaani nga xam ne ngëm gi war a nekk ci xol yi day mel ni moo dàqu waaye barke ak addina kese ji moo ñu tax a jóg. moo tax Sëñ Tuubaa daana wax ne zaadan li daaril karami ab yóbbal day dem tey lekk laa ci xam waaye xawma ci toog tey lekk day mel ni nag ñu bari li leen sëñ bi jox ci yóbbal da leen a dàqal sëriñ bi te Sëñ Tuubaa moom moo dàq lépp te ku jëm ci moom àdduna dana la dogale waaye su la dogalee nga bañ a xool àdduna xool sëriñ bi rek da nga àgg waaye jéggi àdduna nag moo te ñu bari te Sëñ Tuubaa daana wax ne damaa jóg jëm ci sama borom àdduna di ma dàq ma di ko daw ba yàgg ñu ne ma taxaw àdduna ñëw wër ma ba daj kàpp nga xam ne kenn mënatut a agsi ci man te du jéggi àdduna mel na nag ñu bari jéggi àdduna jooju moo leen jaaxal moo leen jaaxal moo tax Sëñ Tuubaa ku jëm ci moom rek àdduna wuy si la waaye saa boo doxee ba àgg ci àdduna na nga xam ne la ko gën te dàq ko ma nga ci kanam yàlla nu dimbaleel boppam nag ba àdduna bañ a doon suñu gàllankoor loolu taxoon mu ne woon bu leen maq suuf bëgg àdduna bokk na ci liy xañee ab cër ci Sëñ Tuubaa moo tax mu ko daan maytandikuloo taalib yi lu bare daan ci misaal lu bari mas naa wax ne damaa jóg jëm ci sama borom di daw àdduna jóg daw topp ma tubaab yi seen àdduna mi ma topp daw topp àdduna mooy niti àdduna yi rek seen àdduna daw topp ci àdduna nga xam ne ñetti xel la mooy aw xelam moom sëriñ bi jëm ci boromam nga xam ne yàlla rek ko tax a jóg ak xelu àdduna mi nga xam ne sëriñ bi rek ko tax a jóg ak xelu ñi nga xam ne àdduna rek leen tax a jóg Sëñ Tuubaa nag nee na suñ ñetti ndeexañ la yooya man képp maa ci am la ma bëgg mooy moom dem na ba àgg ci boromam waaye àdduna mosu koo mënal dara mosu koo jàpp àdduna it ñi koy dàq duñ jàpp àdduna mu ko moo tax mu daan wax ne suñ ñetti ndeexañ la yooyu man képp maa ci am la ma bëgg moo tax kon yàlla na suñ borom dimbale ci yittewoo Sëñ Tuubaa ko mbiram te loolu moo war a doon ngor ci ñun ndax koo xam ne soo àndeek moom rek mucc nga ci seytaane mucc nga ci lori àddina mucc nga ci lori àllaaxira mucc nga ci laajug bàmmeel mucc nga ci lépp soo àndeek moom tamit dëgg ndax yëpp moom Sëñ Tuubaa digg na ko képp ko àndeek moom tamit dëgg ku mel noonu nag ku ko am la nga war a def rek mooy li may faral di wax ne maanaam suñ xel yi lu mu rëy ak lu mu rafet maanaam li ñu Sëñ Tuubaa joxañ moo gën a jub moo gën a leer moo gën a baax moo gën a rafet mooy sunu njariñ it ndax bam ñuy jariñ xamuñu njariñ maanaam ci njariñu Sëñ Tuubaa lañ xamee njariñ kon jublu ko rek moo am solo ndax daraje ànd ak moom day mel ne kenn amu ko woon waaye ci ak mbaaxam la ñu tànne boole noog moom
waaw fi ñëpp di mujj nag ku fa jëkk war ngaa góorgóorlu ba kenn bañ la ca ëppale waaw te daana wax ne lam yëpp xafil xalqi si waa man yatlubu barakati waxat atani maddam am na sëñ bu ma dégg mu di ko wax démb di wax ne danañ dem ba ñëpp nangul sëriñ bi waaye Sëriñ Tuubaa nee na moom dana dem ba amul kenn ci mbindee fi ku dul koo xam ne barkeem lay sàkku te li ñuy sàkku ci moom lépp fekk nañ yàlla wommatal ko jox ko yàlla wommatal ko jox ko ndax nit ñi réer moo leen teree dëpp waaye saa buñ gindikoo ci ne li ñuy wut lépp mi ngi ci Sëriñ Tuubaa ñëpp dëpp ñun nag ñoo Sëriñ Tuubaa moom faaw loola am waaye nag fexe ba bokk ci ñiy tàbbi ci nanguk ñaan googa kenn ku ne nag sa pësif moo la cay boole ak tawfeexi sëriñ bi yàlla na defal ndimbal defal na sutura ci barkeem moom sëriñ bu mag bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.